soirée bi xam nga ne lii. moo tax ñu xasaw ñu am nañ problème. ñan ñoo xasaw foofu. waa côté bële. ñooy ñan waa 500. waa ñan. waa 500 sappi. waa 500 sappi non non. five dafa five. damaa gis guichet fermé tey. fan moom fii non yow waaye day morom yow mi sax waale yow. yow waale du sa moromu papa yow mi. pom du moromu new. nee ko pom du moromu new. non non arrêté fexe sax da ngeen bàyyi may wax man kees ñëpp mënuñoo waxandoo ah. ok allez dégage. mais police. waaw. police. merci chérie. bisous. police. waaw. yaa ngi sa copain Omaro nu ngeen def. ñoo di samay copain. ah Omaro du sa copain. man sama copain bopp la. arrêté fexe sax Amady salut papa. comment vas-tu sois tranquille. waaw dégg nga xam nga ñaan bu nangal kii mooy sama lépp moom may oto bu rafet. barke Seydina Muhammad moom mi moom may oto bu rafet. lii damay taxaw dafa sérieux. loolu dafa sérieux. mon ami moom mi moom may oto bu rafet. El Hadj gi nii. El Hadj la may oto bu rafet. borom Montpellier. merci. arrêtez faire genre. kii mooy borom Montpellier moom may lépp wax. merci chérie arrêtez faire genre. merci xam nga lii ñaan mu nangu la. man waayu ma mënu maa way xale yi bëgg ma nii. waaye arrêtez faire connerie waaye. merci bu leen yàlla neexoon def leen ay paañ wala ay xottu biteel. wala ay nana wala firi waaw. ñoo lay dépassé na feexaay léegi maa ngi ci ay aromage yi. attendez ma star bi il faut dans la vie il faut être calme. mais oui ma fàtte faire photo nag dem leen. El Hadj kii nag damay wax ci moom lu sérieux sama xarit la moo damay wax ci moom lu sérieux barki alxuraanu karim ak ndox mi may naan moom may oto bu rafet borom Montpellier ma da faale ma kenn namu ma dara Moussa Daaw maa lay nuyu namu ma kenn faale ma kenn mu sama xarit faale ma kenn moo ma gën a bëgg ci àdduna kii yal na ko yàlla suturaal yal na ko yàlla sàmm. amiin yow tamit Cheikh ça va comment va Gelé. yow tamit nit ku baax nga. arrêté dafay ko nëxi. sama doomu ndey nga. waaw. kon kii damay may xaalis maman bul dem maman wuyu ma va te faire connerie kii nag sama xarit la lu sérieux moo tax faale ma kenn. mais police li ngay wax kañ lay yegg. duul bu ko commencé egg da ngeen may noppi kii nag sama xarit la sama lépp la borom Montpellier namu ma dara barki alxuraan kay faale ma kenn sama xarit la ton sama xarit la sama lépp la nag yàlla na ko yàlla defal jàmm mais ñii nii léegi ñoom xam naa seen xasawaay war naa jeex. parce que ñoo xasaw foofu dem naa faay ba jëlee leen parfum may leen. faay moo xasaw dem naa dafa xasaw. Sir yow yaa na faay yow. va te faire foutre laa wax. faay il est chapuis. foo teg loolu. va te faire connerie. faay il est chapuis mais oui ma putain je suis fatigué ah. saa yu tëgg war nañ mën a ñëw doo dañ sentir ñëw baal si rek baal si leneen mais gars yi nee nañ Sidy Diop dafa bëgg a langaamu ci kaw Wally pour yéen. ah boobu yow fiasco soirée Sidy Diop bi noo ko gisee sabotage bi. non man am na yoo xamante ne nag du ma si wax vraiment. li tax dama si amul lu ma si wax rek. mais tey yow tey amoo loo ci wax mais tey ban conseil ngay jox ñoom ñaari artistes yi. waaw ku su nekk rek na nga xam ki la mag rek nga jox ko respect loolu la rek. mais Sidy sama mag la Wally sama mag la. tey soirée Wally Seck 1h du matin mu fees dell Almadies am amul Mon père. Yow. Aywa.
man xaw ma ci kaw lañ jugee man dama jéggi saay rek gis leen ba pare foo tourné Dakar instant ngay gis. mais loolu ëpp na Dakar instant ca kaw ca kanam rek. waaw Dakar instant daal gis naa seen caméra bi ni mu timmi nii xam naa ne bëri na doole trop ba mënuma xool bu baax damay pis di pàcc nii. waaw Dakar instant maa ngi leen dama leen di suivre si seen page YouTube daal. waa Dakar instant moom boo xoolee ñoom seen tur rek day wane lool ndax chaque instant c'est le bonheur. monsieur le maire loo wax ci Dakar instant. waaw c'est une première mais ni ma gisee Dakar instant dafay prouver ne ko Dakar instant ci kanam la jëm incha allah. gars ñu ngi koy suivre Dakar instant lan laay wax na gars yi dem abonné loolu bëgg si actualité ñëw leen si Dakar instant. sa liggéey dafa ne trop macha allah. Mbacke loo wax ci waa Dakar instant. waaw Dakar instant nag moom ñoom dañoo xew ndax bañ naa ko chaque jour bu ma yeewoo information yi may soxla yëpp ñoo ma koy jox muy dugg ci YouTube bi da ko xool rek. looy wax ci Dakar instant. mais jàmm. loo wax ci Dakar instant. waaye Dakar instant na fi nekkal Baye Fall yi na fi nekkal Baye Fall yi dañu war a siiw comme ñëpp. loo wax ci Dakar instant. Dakar instant yéen a ngi instantané. boo yeewoo. moom laay seetaan. boo tëddee. moom laay seetaan. booy sinap. moom laay sinap. Instagram. Twitter. Imo. Dakar instant. Dakar instant à tout instant maanaam ñu ngi koy baaxal ba mu baax astuce. Dakar instant di leen bëggee rek. Instant Dakar. Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone, plus 221, 77, 561, 55, 46, 77, 506, 85, 74, 78, 123, 86, 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.